waaye fii ne de xabru yi ñu bari rey loo de naa dañuy siyaare am na ci xabru yoo xam ne nii de ko xamoon fi ne ja borom nekke da nga tal leneen ñaanal ko loolu di ko siyaare ndax ko xam yëkku nag wax ponkal daa def ca baat ba ak buum yoru yet jiitu ponkal def ca tànku ginnaaw ba ak buum yoru yet topp ca kee di dow kii ci ginnaaw di dóor ñu di ko nalee fitna jooje naaw a nekk am na ñu ne ci bàmmeel te fitna jooju nekkee moo raw loolu daana ko wax ku yéeme la. ñu ko faral di waxee rek xadisu rubba xabrin yu zaar wa saahibu fi naar bari na bàmmeel bu ñuy ziyaare ji te borom ma nga ca safara ndax nit ñi dañoo xamul lu dul zahir bi te zahir bi tuuti lañ ci xamuñu baatin bi. fexe am bànn yi di ko déglu dana am njëriñ te di leen soññ ndax nit bu bëggee farlu war na am carnet bu tuuti boo xam ne lépp lu koy delloo si daf ko cay noté lépp lu mu dégg te muy lu am njëriñ mu noté ko ci waxtu wu xëyee teg ci bëtam delloo si boppam waxtu wu gontee noonu wala mu sàkk ñetti waxtu ci bis bi dana tax a farlu sàkka sa bopp aw sas boo xam salaatu ala nabi nangam yoon la ak lu mën a toll nga sàkk jamono yoo xam ne da nga koy def bokk na ci lii xet nit bokk na ci lii dox digganteem ak seytaane bokk na ci lii tee mu lab ci adduna ndax adduna kat géej la ñu bari lab nañ ci te duñu am ku leen toqali